ndax sëriñ bi ci boppam moom dañ ko waajal njëkk muy ñëw te mbir mi istimraariya la maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo taamu sëriñ bi ñëw kon sëriñ bi muy ñëw dafa fa am nu muy ñëwee raama rasulullah min ilahi waxaat na xalalazi talaba kaw ni alxadim lahu salama sil bariyati xadim léegi nag borom Daaru Muxti itam sëriñ bi noonu la ko tànnee maanaam tànnkat ba la mu tànn moo di xëyru axyaar noonu la suñ Musaa Ka di waxee léegi suñ mag bi moom dañ ko tànn ngir mu ñëw liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam moom it mu tànn borom Daaru ngir mu ñëw mu nekk bras droit am firnde li mooy suñ Musaa Ka moo ko wax dane yow ma alastu la ko Bàmba tànnoon gis nga murid yi ban laa wax bàllee ban laataa wax bàllee la génnoon maanaam ci biir murid yi moom borom Daaru bokku ci woon dañ ko génne moom dañ ko indi uniquement pour mu nekk exemple murid yi loolu moom mooy lu ñu bind loo xam ne Sëriñ Musaa Ka firndeel na ko te it borom Daaru diggam ak sëriñ bi boo ko xoolee bu baax di nga gis ni lu mel noonu am na ci kon loolu firnde la ci ñu xam kan mooy borom Daaru Muxti maanaam moom lan mooy mission bi dëgg ci kaw suuf mission bi dëgg ci kaw suuf mooy li sëriñ bu mag bi doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daf koo tegoon ci alquran ak sunna dafa jëloon benn tout tànk utiliser ko comme outil defar ko ba mu nekk exemple am mu taxawal ko joxoñ leen ko loolu rek la woon amul dara moo tax borom Daaru ci fànn yépp mu man ci ku dul moom bu dee iqtisaad bu dee wàllu économie bu dee wàllu liggéey bu dee wàllu jaamu yàlla bu dee maandu bu dee noppi bu dee njàmbaar lu mu mën a doon lii point par point mën nga ko seppe bu mu ci mënti doon amul kum ci yamal te loolu sëñ baaram sëñ Tuubaa itam firndeelaat na ko ndax wax na ne tallaahi lawlaahu lam nulqaa dawil adabi walam nakun naxfasul qur'aani fi sixari loolu sax li ci gën a yéeme mooy lim ne yaa amma yaa ibrahima misluka fii jamxel fadaili gis nga laa yulqaa min al bashari kon moom dafa am ay qualité yoo xam ne yépp dafa daje ci moom loolu moo tax borom Daaru daan wax naan du ma jarga ju fóore di gàddu waaye du ma fóore ju jarga di gàddu maanaam du ma koo xam ne sama diine rek laa topp ba tax na sama mbiri adduna dama koy ñaani mooy su ma bëggee lekk wala su ma bëggee tabax wala su ma defee nangam déedéet man li may soxla dama koy am ka koy soxla ka ma fi indi muy sëriñ bi it lam ci ay soxla dama koy am murid yi liñ ciy soxla dama koy am ba di leen ko jox waaye itam noonu laay jàngee tamit sama diine du ma jarga it ju fóore di gàddu maanaam topp ma liggéey itam ba am li ma bëgg am mbooleem sëriñ bi ak taalibe yi la ñu bëgg waaye lu ma soxla ci masala dama koy laaji déedéet foofu it du ma kooku dama koy jàng ba xam ko jàngal mbooleem ñi fi raw ñi mbooleem ñi sëriñ bi indi fi njabootuk sëriñ bi seexi sëriñ bi waa ka sëriñ bi murid yu mag yi ñëpp mu jàngal leen ñoom itam te kon loolu dafay wane ne moom dafa ñëw nekk benn exemple boo xam ne dañ ko samp ci kanamu murid yi pour murid yëpp xool ci moom léegi bu fekkee nag ci digganteem ak sëriñ bi moom loolu moom waxtaane ko du yomb day xat lool ndax ab diggante dafa amut mook sëriñ bi diggante dafa amut ci fànn yëpp nag waaye manees na caa wax yenn ci ay sew-sew mooy la ca njiitu mooy sëriñ bi ci boppam moo ñu njëkk a artu ci waxi wolof yu leer moo njëkk a artu bàyyiloo nit ñi xel ci ne digganteem ak borom Daaru mayul kenn ku fi nekk naan sëriñ bi wala borom Daaru te fa mu ko tàmbalee moo gën a yéeme mooy ca miraas ma ca Mbàkke Kajoor la waxoon ne bu fi kenn naan Sàmbaaki Demba Mbàkke ci digganteem ak borom Daaru waxaat lu gën a garaaw mooy daf ne Cerno séddoo naa ko séddale leen suñ wàll delloo naa ko nga xam ne moom daa jël borom Daaru muy ëpp cëram ndax dafa am lu muy liggéey ci moom ba pare daan ni Cerno it man maay ëpp cëram léegi lu ñun ñaar li ñu waroon am jël leen ko ngeen séddale ko loolu lu yéeme la kon ñaar ñooñu seen mbir amul diggante bu fekkee nag bind gi mu bind sax ci ma def benn entrepreneur nu ñu koy waxate bayn xaw seen ni daal maanaam ñaar benn kii taxaw foofu seetlu wane tuuti ne ci lam yu xaalif nii gi mu bind ak lam yu faariq nii fi mu ne lam yu xaalif nii benn bu ci ne sëriñ bi ci boppam da koo bind ba pare firndeel ko maanaam tontu ko confirmer ko ci lu leer bu njëkk bi mooy li mu wax ne lam yu xaalif nii mooy mësul wuute ak man ci ay gis-gis loolu kay firnde li koy leeral mooy li mu wax ne Cerno doy na ma man it doy naa ko xam nga lu tax ma génnee ko foofu mooy Cerno doy na ma ku nekk mën nga ko wax ndax yow lay concerné yow yaay xam sa bopp sa biir xam li ci ne nga xam ki nga doyloo nga mën ko wax waaye diw doy naa ko day aajo nag nga xam bu baax biiram moom léegi kon foofu sëriñ bi dafa doon confirmer ni dafa xam biiru Cerno ak biteem ni mu xamee biiram moom ak biteem loolu kooku moo tax mu mën a confirmer ni kii lam yu xaalif nii maa ngi moom mosuñu wuute ci dara ndax xam naa biiram xam biteem loolu lay firndeel bu dee lam yu faariq nii
musuñu tàqalikoo ci genn wet loolu it sëriñ bi ci boppam moo confirmé waat te mën nga gis ne sëriñ bi kat demoon na Gabon def fa juróom-ñaari at borom Daaru Muxti nekk fii ci Daaru Manaan waaye xoolal la muy faariq nii xam nga noo koy déggee bu dee ku xam tasawuf moom dina xam loolu xëy na ñoom Sëriñ Abdou Khoudoss ak ñooñu dañ ko mën a gën a leeral foofu sëriñ bi moo ko firndeelaat moo waxaat wax ju leer ne man bi ma nekkee ci géej gi bu Ceerno daal di xaamlu fa Daaru Manaan maa ngi toog di laablu tamit bu ma jugee bay kàbbar Ceerno may maamumal maanaam dafa bëgg wax ni musuñu teqali ko même zahir maa nii du ñu teqali ko man ak moom kon ci ñun ndax foofu masaafa moo fa amul li ñuy wax espace dafa amul ci sëriñ bi digganteem ak borom Daaru it loolu amu fi espace moo fi amul moo tax sëriñ bi ak borom Daaru seen diggante buñ ko waxee buñ nee diggante dafay mel ne dafaa am te diggante dafa amut day ñoom ñaar daanaka day jenn jëmm joo xam ne day ñaari tur di jenn jëmm daal Cheikh Ibra dëggaloon na lu mel noonu ci nettali sëñ Maam Cerno Daaru Manaan Cheikh Ibra waxoon na ne bi Cheikh Ibra Fall waxoon na ne Mbàkke Kajoor moom ni mu xamee matuk borom Daaru nee na gis na ni bu sëriñ bi daan waxtaan ak ñoom ñu ci bari dañuy fees ba daanu waaye borom Daaru danaan dégg fi mu ne dégg rek te su noppee mu leeral leen la sëriñ bi doon wax mu ne loolu dafay wane ak matam kon gis nga ni maanaam sëriñ bi ak borom Daaru ñoom ñaar dañoo am loo xam ne dina boole ca démb ca tànn ga laata muy ñëw loolu firnde la gis nga moo tax it sëriñ bi muy dem ci géej gi Ceerno rammul ma jéeri maa ngi rammu géej gi rammul ma jéeri ma dem rammu géej gi xam nga loolu sëñ Musaa Ka bind na ko waaye firnde li mooy bi muy dem Ndar daa am benn sew-sew bu nit ñi xamul mooy tubaab bi soxlawul woon éliminer jëmbi sëriñ bi déedéet sëriñ bi yitteelul tubaab bi buñ ne tubaab bi nag coloniaux yi lañ ci jublu ñoo ngi jégalu baat boobu waaye liñ bëgg a wax foofu rek mooy ñoom ñi fi nekkoon nga xam ne ñooy gouvernement français bi ñi fi nekkoon fii ci Sénégal fii di gàllankoor sëriñ bi nekk Afrique à ouest la xawma Afrique ouest ñooñu soxlawuñu woon jëmmi sëriñ bi loolu yitteelu leen mosu leen a yitteel ñoom li leen yitteeloon mooy idéologie sëriñ bi maanaam ay afkaar yi sëriñ bi li sëriñ bi doon teg programme yi mu doon teg ngir l'islam taxaw nit ku ñuul jëm kanam loolu mu doon teg loolu la tubaab yi bëggoon a xeex moo waral ñu jaraloon leen ñu éliminer sëriñ bi waaye fekk na ne sëriñ bi ci boppam li ma doon wax ci njëlbeen nga dressé woon terrain bi nam ko dressé ci mag ñi ngir won leen ne leen daara ji madrasatul xadimiya bi ki ciy génne dafay nekk namzaj baa ngi nii fekk na booba it mu préparé kooku ba préparé terrain bi li ñuy wax taj fëll ci wolof fexoon na mu ubbi beneen porte boo xam na ni loo gis day am second deux mooy nu ñu koy wax plan B xamoon na ne bu ñu yegsee ci lu mel nii bu boobaa dina mën a jël borom Daaru teg ko place boobu ndax moom xam na bu njëkk muy dem ci géej gi xam na ko 10 ans après qad azhara al xidmata ama jeshin wal qalbu admalaha min assasine kon moom xamoon na ko 10 ans wala 12 ans avant léegi nag préparé woon na terrain bi gis nga bi borom Daaru di dem Ndar booba la simmeeku ci kawam loolu xisa bu leer la sëriñ bee ko waxoon Cerno kaay ba mu ñëw mu ne ko mu taf ko ci dënd bi ne ko ma simmeeku ci sa kaw nga dem ak sama jëmm ma des ak sa jot léegi nag kenn gisul fenn fu sëriñ bi waxaate borom Daaru ne ko delloo ma sama bos ma delloo la sa bos te sëriñ bi borom Daaru ñëwee noonu la teggee dem loolu moo waral borom Daaru bi fi desee jëmmi sëriñ bi la doon taxawee pexe mënulu ko dara mënulu ko dara loolu moo waraloon bi sëriñ bi dellu see ci géej gi moo waral màggal gii ñu dajee Ndar ñoom ñaar bi ñu toogee sëriñ bi ne ko Cerno ndax boo demoon ma des ndax dinaa ko mën a nii booba li sëriñ bi di jàngale foofa mooy matuk dénkaane gi nga xam ne matuk kóllëre gi nga xam ne Cerno matal na ko kóllëre ci dénkaan li loolu lay confirmer foofu waaye sëriñ bi ñëpp xam nañ ne borom Daaru mënut lu sëriñ bi tële ndax borom Daaru mënul amul xamul léppam sëriñ bi la moom lu ne ci moom sëriñ bee ko ci def buñ ko dee gërëm nañ gërëm sëriñ bi buñ ci amee lu ñu ciy sikki nañ ko sikki sëriñ bi borom Daaru léppam sëriñ bi la amul ci dara loo xam ne yëfi boppam la loolu moom moo tax nag gis nga biñ dajee Ndar sëriñ bi wax ko loolu jataay boobu nag moo waral màggal gii moom la sëñ Fallu waxoon ne nañ ko def màggal gii mooy màggalug Daaru Muxti mu ne nañ ko ndax dañ ko jëkkoon di def ci bis yi nga xam ne ci la fi borom Daaru jóge sëñ Fallu ne nañ ko yóbbu ci màggal ci bis bi nga xam ne ñoom lañ daje sëriñ bi ak borom Daaru Muxti nisfu Saabaan ñu daje fële ci Ndar seen mbégte moomee nañ ko jël màggal mbégte mi loolu mooy bisu màggalug Daaru Muxti gi nga xam ne mooy dellu si ci le 19 mars bi nekk fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan ñu war koo def fii ci Daaru Muxti ci teewaayu xalifa borom Daaru Muxti bii di Cheikh Mouhamadunil Bachir kooku nag dama bëggoon moo xam média bu mu mën a doon wala télé bu mu mën a doon wala ñiy seetaan ñëpp nañu def ab gëstu jëme ci moom ndax moom tamit boroom xam-xam la te matale na te am na ay mbir yoo xam ne ma nga ca biir yoo xam ne war nañ koo xam kon maa ngi interpellé foofu nit ñi ñu jéem a xam kan mooy Cheikh Mouhamadunil Bachir ci xam-xam ci maandu ci ragal yàlla ak ku mu doon ndax ku ñu war a xam la léegi nag ci loolu sax laay jóggi wax ne
moo waral liggéey bii nga xam ne mi ngi koy sampal yàlla ndax liggéeyub yàlla la jumaa kër yàlla la sëñ Tuubaa ci boppam bu ñu nee liggéeyub sëriñ bi nañu xam ne liggéeyub yàlla tax ñuy wax ndax sëñ Tuubaa moo jël liggéeyal yàlla def ko muy ab liggéeyam dafa waxoon ne képp ku ma bëggee liggéeyal da ngay liggéeyal yàlla tay mu tax looy liggéey moom li mu tuddee liggéeyal ko mooy jàngale alxuraan jub jaamu yàlla yu mel noonu yooyu mooy jaamu yàlla liggéeyal yàlla la sëñ Tuubaa jël def ko muy liggéey moo tax murit bi léeg-léeg nga dégg ku ne liggéeyal sëñ Tuubaa fekk yow boo comprendre li muy wax liggéeyal yàlla lañ ci jublu ndax sëñ Tuubaa moo ne soo ma bëggee liggéeyal da ngay liggéeyal yàlla te yàlla tax loolu mooy liggéeyal ma léegi nag moo tax jumaa ji ñu koy tuddee liggéeyub sëñ Tuubaa léegi ci ñenn ñi nga dégg ñu wax loolu léeg-léeg nga dégg keneen ki ni kër yàlla la waaye liggéey bi yàlla la lu mën a xew liggéey bi moom liggéey bi yàlla la ñu ngi ci woo mbooleem kuy ab julit képp kuy ab julit koo mën a doon rek xamal ne liggéeyub yàlla la boo xam ne ñu ngi koy def fii ci kaw Sénégal ci Daaru Mooti di ko def ci biir dëkk boo xam ne dëkk la bu nekk ab quartier ci biir Touba di ci woo mbooleem muriti sëñ Tuubaa yëpp nga xam ne ñoom liggéeyub sëñ Tuubaa bi bàyyiwuñ ci kenn waaye képp kuy ab jullitit nga xam ne liggéeyub yàlla bi ñuy defal yàlla def ko ci dëkk bi nga xam ne fi lañ def kër goo xam ne dañ koy jagle yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy dëkk boo xam ne ni ñuy toppee yonent yàlla Muhammad niñ koy màggale niñ ko fonke ak niñ ko war maale fañ ko teg ci Sénégal gi boo doon wër doo ko fa gis ñoom nag ni leen suñ borom yare moom waa Daaru Mooti kilifa yi laa jubloo wax nag ñoom ni leen suñ borom yare dafa yéeme moo waral dañoo boole noppi ak jëf waaye suñ doon dem ci média yi ñoom di wax ni ñuy dundale yonent bi waxuma sax ni ñuy jaamoo yàlla de ak ni ñu toppee xam-xam ak ni ñu maandoo waaye ni yonent bi ni ñu koy dundale biir Daaru Mooti rek buñ ko doon xamle nit ñi danañ dem ba defee ne lii mënoo koo gëm da ngay defee ne dem gis rek la cay doy ñoom lañ xam ci ñoo xam ne dañoo tabax kër jagleel ko yonent yàlla Muhammad tuddee ko mawlud kër goo xam ne guddi gan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko tuddee Daaru Mooti la am amul ci kaw suuf man xaw ma ko yemuñu foofu moom borom Daaru Mooti mi defoon loolu dem ba jëloon tut tànkam sax tuddee ko mawlud tuddee ko guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lu yéeme la yemut foofu ban defee Daaru Mooti ak tey amul benn dimanche boo xam ne guddig dimanche muy guddig altine gu yonent bi gën a jamono dina am fii ci kaw suuf fekk jant bi fenk te Daaru Mooti defuñ ko muy taw muy naaj muy guddi muy bëccëg muy sedd ak lu mën a xew ñu koy taxawee te tàkkusaan ju jot ñu def junni salaatu ala nabi def ko ci jumaa ji booba ba tey lu ëpp téeméeri at te duñ ko wax ndax wax gi da ci amul solo ñoom dañuy jëfe ndigal lañ leen jox ne ca te bu gàmmo gi ñëwee gàmmo gi ñuy wax ni saa bu ñëwee ñetti fan lañ koy def dañ koy ganale mooy buñ ne suba la gàmmo dañ koy yendoo gàmmo fanaane ko bu ñu xëyee gàmmo yendoo waat ko fanaane ko bu ñu xëyaatee gunge ko yendoo waat ko fanaane ko loolu Daaru Mooti rek koy def te li ci gën a garaaw mooy bis bu tombante wa gàmmo gi bis bu tombeek alxamis da ngay yërëm mag ñi ndax ñoom ñëpp ay mag lañ ay mag dong gone yi sax ñu ngi ci nag gone yi Daaru Mooti léegi ñëpp a war a jëfe ndigal la moom wax dëgg yàlla mais da nga leen di yërëm ni nga leen yërëmee mooy bu dee alxamis la dañuy gàmmu altine àllarba ji gàttanu ko gàmmo alxamis ji muy bisu gàmmo bi gàmmo ajjuma ji gunge ko dimanche ji ñu gàmmowaat su nekkee ajjuma it noonu yi lañ koy sësale fi ne altine jooju dara du ko dàq kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy Daaru Mooti moom ni néeg bii ñu fi sampal yàlla ak yonenteem dañ koo tuddee nga dégg nit ki ne liggéeyub Sëñ Tuubaa boo déggee nit di ko wax na nga xam ne liñ la bëgg a wax rek mooy dañuy defar jumaa di ko jëf te yàlla rek tax waaye jumaa joojee nag liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee ndax ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal yàlla te yàlla tax Sëñ Tuubaa daf ne loolu mooy liggéey gis nga bi mu ne wax ñaanal sax am na lu mu bind ni boo may ñaanal ma ko salaatu ala nabi la ak yu mel noonu suñ mag bi léppam da koo jël jagleel ko yàlla ak yonenteem daa amul dara moom sëriñ bi daa jël léppam may ko yàlla may ko yonente bi boo may liggéeyal nee na da ngay liggéeyal yàlla te yàlla tax boo bëggee sama ngërëm nee na da ngay sàkku ngërëmul yàlla ak yonenteem nee na loolu mooy sama ngërëm moo tax ñun bu ñuy samp kër gi di woote liggéey bi nañu wax ni képp ku ci def na nga ci def te yàlla tax liggéeyub yàlla la muy jumaa joo xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ngi koy taxawal fii di ci woote def ci ay millions ak ñeent fukki millions la génn teg ci table bi wax ni ñëw leen ngeen def ci seen alal te yàlla tax kon ñu ngi ci woo ñëpp màggal gi itam ñu ngi ci woo ñëpp ni ñu ko waxee woon mbégteem Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Mooti la boo xam ne Sëñ Fallu ci boppam mi joxe woon màggal gi ba ñëpp di riiti dem Tuubaa ngir barkelu ci ndigalul Sëriñ Tuubaa loolee Cheikh Mouhamadoul Fadal moom moo joxewaat ndigal lool yi ñu war koo def fii ci Daaru Mooti maa ngi jégalu bu baax bu fekkee juumte nag am na ci ñu xam ne nit amatul waaye wax dëgg yàlla sama yéene rek moo doonoon xamle lenn ci taxawaayu borom daaru ci niñ ko war a xamee waaye Cheikh Mouhamadoul Bachir moom li ma leen ci wax na ngeen ko gëstu borom xam-xam la boo xam ne ñëpp xam nañu ne ku ragal yàlla la ci ñi ko xam ni mu jëflanteeg njabootu Sëñ Tuubaa gi dafa yéeme ba Sëñ Abdou Lahad dafa jël leer ci moom doomam ñëw jox ko Sëñ Mouhamadoul Bachir mu am ci moom tout tànk jagle tuddee ko Sëriñ Suhaybu loolu ak jaxasoo mënu koo weesu Sëñ Mouhamadan mi ko doon jàngal da ko ki lay jàngale gi mu lay jàngal dem ba fonk la ba
teg la foo xam ne noonu la ko sëriñ bi delloo njukkal loolee fonk ko ba jël doomam tuddee ko sëñ Mouhamadan jagleel ko nga xam ne ku am kóllëre la moom sëñ Basiiru nga xam ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkaloon xalifa yi borom daaru yi ñëpp la am seen ngërëm amul kii amul kee sëñ Abdou Khoudous nag moom maanaam dafa jaxasoo ak moom noo xam ne kéemaan la tudde na ko tut tàngam tudde na ko doomam sax muy sëriñ Abdou Khoudous sëñ Basiiru Anta Ñaŋ waaye yemut foofu waaye jaxasoo gi mu jaxasoo woon ak moom nga xam ne téere bu mu daan bind sax da koy woon sëñ Abdou Khoudous daan waxtaan ak moom di jaxasoo ñëpp noonu yi la ko defee woon sëñ Mudu Balla sëñ Seex Awa Balla sëñ Mudu Abib ba ci sëñ Xalit mii nga xam ne sëñ Bas moom wax dëgg yàlla ci biir kër borom Daaru Muxti jëmm la joo xam ne ñëpp la am seen ngërëm waaye nag damaa bëgg moom ñun ñu gëstu ko ñëw ci moom xool bu baax mooy kan ay jaar-jaaram xool li mu làmboo ci xam-xam imaam la aalim la xaafis la waari ala yëpp yi ma la wax yëpp bu ci ne mën naa ko justifier ndax xam naa ko am na lu ma ca xam bokk yoo xam ne mën naa koo firndeel kon loolu day wane ne moom mii nga xam ne mooy xalifa bi fu mu nu woo jëmee rek boroom xam-xam moo nu woo ku ragal yàlla moo nu woo ku maandu moo nu woo kon nañ ko wuy ji ca toolu bi yàlla boobee te rafet ca njort wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.